mbokku juliti xaw ci ko yindi yo ashhadu an la ilaha illallah waaw ci ndigolu cheikh abdallah bakkar ambassani di khalife general medina soane mbokk yi dañu ñu yegal gam annuel bu ñuy amal ñu japp ko nak le 15 octobre fi nga xamne moy sa medina soane dans la région de Sédhiou a mbokku juliti cheikh abdallah bakkar ambassani di khalife general ak njabot bi yepp ñu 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 yegal ci stand bi nek mo xam senegal gambie ko ko xamne talibé ñu fa rek ñu daal di wajjal gam gi nak ñu ko japp le 15 octobre fi nga xamne moy sa medina soane mbokk yi mané ko ci nak ndigal gam bok khalife général medina soane di cheikh karam bassane moy yegal talibé fop way nek rek ñu wajjal bëss bi ñu ko japp nak le 15 octobre fi nga xamne moy sa medina soane bu ko kenta kep ki nga xamne rek di ngay wéy ashhadu an la ilaha illallah ak ki nga xamne moy khalife général cheikh abdallah karam bassane ñu lay wax ci gam bu mag ki nga xamne moy sa medina soane